ne ma yow de potentialité bi nga am mënuma laa téye fii nii est-ce que doo dem xooli ay CNEPS si la yàlla def ma dem CNEPS joué fa junior FIFA joué fa cadet noonu la yàlla def ni vraiment ma am ay opportunité yu bëri ba ay tests yu bëri ma jot koo def depuis boobu nag laa xam ne man mii nii mën naa am chance ci football ba ma nekkee woon ci Ignace fi ñu naan Cheikh Abdou Terrain Tund amoon na italien yi ñëwoon doon wër Sénégal gi yëpp demoon ba Jàmbaar demoon ba équipe yu bëri mu amoon benn test bu ñu waroon a def Dakar man bokkoon naa ci 5 personnes yoo xam ne waroon nañ dem ba tubaab bi woo ma ne ma yow de bokk nga ci 5 personnes ci loolu ma doon waajal sama passeport ma xëy un bon jour coach bi woo ma ne ma finalement mu jéewuñ la retenir parce que dañoo jël sa place jox ko keneen. waaw maa ngi tudd Alex Anatole Ndeki dëkk Thiès tey maa ñëwoon teew ak yéen pour waxtaan ak yéen weccoo ak yéen xalaat boo xoolee Dakar laa juddoo ma juddoo Dakar ma ñëw Thiès ba boobu may ñëw boobu xale laa woon xaw ma woon dara maa ngi doon fréquenter église Saint-Jean-Baptiste doon ànd ak xale yi di dem scout ma demoon ba noonu laa demoon habitué nekk ak prêtre yi nekk ak sœurs yi ba daanu moon géej daanaka église doon na activité boo xamante ni moo nekkoon pratiquement moom ak football bi ma doon def 2 activités yoo xamante ni ñoo jëloon sama temps bu bari sama rêve moo nekkoon footballeur professionnel nekkoon na loo xamante ni mënoon naa ko occupé woon na nag benn place bu bëri daanaka moo xoolee moo nekkoon première place ni may gën a màggee may gën a am ay mag yoo xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngi ma doon xelal naan ma football baax na waaye itam del gëstu tamit yàlla ndax dafa am solo loolu dafa amoon benn waaju boo xamante dafa ñëwoon ci koñ bi instauré woon benn école de football terrain Walidat si laa commencé di jouer après mu yóbbu ma ci ku ñu naan Pierre Sow si la may yóbbu ci benn école de football bu ñu naan Thiem Montois bu nekk lycée Malick Sy ci biir école de football boobu noonu ma doonoon fa koo xamante ni fonkoon na ma loolu parce que daanu moon tardé entraînement chaque fois dama doon ñëw bu ñu jouer championnat aussi daan naa woon bokk ci meilleurs joueurs yi ak meilleurs buteurs yi si noonu lañ demee ba à chaque fois mu ne ma yow de potentialité bi nga am mënuma laa téye fii nii est-ce que doo dem xooli ay CNEPS si la yàlla def ma dem CNEPS jouer fa junior FIFA joué fa cadet noonu la yàlla def ni vraiment ma am ay opportunité yu bëri ba ay tests yu bëri ma jot koo def demoon naa test ba Guinée si laa demee ba am équipe bu ñu naan ASC Kaloum normalement signé le contrat mais ci loolu ndax ak feebar Ebola bee taxoon ma mujjee toog Sénégal mujjee ma dem ba ma nekkee woon ci Ignace fi ñu naan Cheikh Abdou Terrain Tund parce que maa ngi fàttali ko amoon na ay italiens yu ñëwoon doon wër Sénégal gi yëpp demoon ba Jàmbaar demoon ba équipe yu bëri doon équipe bu nekk dañ fay am ay 11 jours mu amoon benn test bu ñu waroon a def Dakar test boobu noonu bañ ko defee ba pare man bokkoon naa ci 5 personnes yoo xam ne waroon nañ def ba tubaab bi woo ma ne ma yow de bokk nga ci 5 personnes yi ci loolu ma doon waajal sama passeport waajal ni lépp dina baax ma xëy un bon jour coach bi woo ma ne ma finalement mu jéewuñ la retenir parce que dañoo jël sa place jox ko keneen ma mujjee contacté tubaab bi nee na moom comprendre mu doonoon loo xamante ni itam metti woon na ma mais lépp dama koo bàyyi ci loxo yàlla. Je me rappelle très bien dañ ma doon wax ni carrément que servir le Seigneur est beaucoup plus bon que jouer au foot parce que carrière football soriwul et je me rappelle très bien y avait dafa amoon benn tubaab boo xamante ni yàlla dafa ko boole woon ak sama famille mu gisoon may football ci la ma ne yow foog ma defar la papier pour nga dem Belgique ma ne ko loolu c'est très bien mais entre temps dama amoon désir chaque fois pour dem jàngi kàddu yàlla parce que même ba may nekk tout le temps looloo nekkoon sama désir mooy servir yàlla léegi ci la ma ne je vais faire les papiers di nga dem Belgique jouer ji mais y avait des signes yoo xamante ni lii c'était pas fait pour la volonté de Dieu pour que ma doon footballeur international c'était pas fait parce que mu joué woon naa fi ma amoon fracture en 2000 après loolu ma demaat joué waat ma amaat blessure boo xamante ni ça m'a mis hors du terrain pendant 3 mois n'empêche maa ngi doon insister mais il y avait aussi la promesse que j'avais fait au Seigneur donc j'avais pas tenu compte nag de la promesse man dama bëggoon coupe mais ba ma demee ba réaliser ni parce que dama toog benn mois boo xamante ni j'ai réalisé que ni lii vraiment c'est pas l'appel de Dieu et c'est là-bas à chaque fois la toog di commencer waat di xoolaat sama bopp ne foog ma dellu ci yàlla parce que la promesse que j'ai fait à Dieu il faudrait que je le respecte et ce qui m'a fait aussi reculer mooy le jour où je devais partir en Belgique c'était en 2015 où sama papier yëpp était tout complet et arrivé à l'aéroport on m'a refusé pour dire que sama visa dafa am problème alors que on m'avait autorisé et j'ai acheté tous les billets si nag loolu laa ñëwaat
mu doonoon loo xamante ni metti woon na ma mujjee woon ñëw Thiès parce que j'avais la honte en moi ma ne lii de moom franchement je vais rien faire. Si laa dem Mbour chez un frère ma toog fa pendant une semaine j'avais carrément dit que Seigneur je vais plus te servir parce que tu as fermé les portes du foot. Et c'est par là que le frère là m'a mis en relation avec son papa qui est pasteur. Son papa a prié pour moi, il m'a dit si le Seigneur a permis les choses, c'est pas sa volonté. Donc l'appel que tu as, c'est pour servir le Seigneur, mais pas pour jouer au foot. Et c'est le moment que là a commencé de relâcher petit à petit au foot, de l'abandonner complètement jusqu'à les gens n'arrivent même pas à comprendre pourquoi j'ai abandonné le foot pour servir Dieu. Parce que d'autres personnes m'ont dit servir Dieu, qu'est-ce que tu en gagnes? Parce qu'eux, ils ne comprennent pas vraiment ce qui se passe à l'intérieur. Mais moi que le Seigneur a épargné sur beaucoup de choses, moi que le Seigneur a aimé, je sais quels sont les rendements pour le servir. Alex, est-ce que mës nga dund lenn loo xamante ni tu sais que ça c'est Jésus, ça peut pas être quelqu'un d'autre? Oui, il y en a beaucoup comme tu l'as dit. Il y a beaucoup de choses que le Seigneur m'a fait. Parce que si moi je dois témoigner ça, peut-être je peux dire qu'il y a des larmes qui vont verser. Parce que le Seigneur est venu au moment où je ne l'attendais pas. Le moment où je ne l'attendais pas parce que je me rappelais très bien avec la blessure que j'avais eue. Comme quand maman damé sama tànk parce que nekkoon na blessure boo xam ne je l'ai traîné pendant 1 an et demi. Donc à chaque fois su ma demee hôpital dañ ma naan ma carrément on a fait les analyses, on a fait les radios mais on n'a rien vu. mu doonoon loo xamante ni tànk bi di néewi à chaque fois. Donc et par la suite beaucoup de personnes disaient est-ce que tu vas pas aller amener ça chez les marabouts? J'ai dit non, je vais pas le faire parce que le Dieu que je sers, il a dit dans sa parole que invoquez-moi et je vous répondrai. Donc ce verset-là vraiment m'a fait reculer pour dire pourquoi je dois amener ma personne chez les marabouts alors que j'ai un Dieu qui est vivant. Et c'est entre-temps là que vraiment je suis parti voir certains frères. Je les ai demandé de prier pour moi. Parce qu'on m'avait dit carrément, je vais plus jouer même au foot. Je vais plus même marcher normalement, ça va être difficile pour moi. Et quand je suis parti, les gens ont prié pour moi. Et vraiment, par miracle, madame hôpital, on m'a dit franchement, j'ai certain que tout est guéri. Parce que moi, je n'arrivais plus à comprendre. Parce que le médecin même m'avait dit, Dani Damat certain que tabac. Mais non, mon pied, on ne va plus le toucher. Mais quand on a prié pour moi pendant 1 semaine, je suis parti à l'hôpital pour faire encore des radios. Et j'ai vu que vraiment, le médecin a dit, nous on ne comprend pas, mais ce temps que tout est guéri. Je me suis rachassé, parce que je suis rachassé, c'est l'année de mon service. C'est là j'ai ma décision, mes aînés de la foi. Je veux aller en théologie pour me former, pour être utile au Seigneur. Donc moo tax maanaam li ma jot ci Yeesu dama ko war a jox ñeneen ndax Yeesu daf maa may lu bari Yeesu daf maa wéral Yeesu daf maa faj ba pare jox ma bépp ndogal li ma jox dama ko war a jox ñoo xamante ne xamuñu ko bu ko defee ñëpp mën a am mucc ñëpp mën a am tamit bu ëllëgee ñu mën a nekk maanaam ca aljana ju kawe ji. bañ demee daara laajte woon nañu ndax est-ce que amoon nañu ay missionnaires ak ay ñi ñoo xam dañ doon wasaare kàddu ju fa nekk ñu ne amoon nañu mais ñooñu kenn xamu leen premier jour ba ñuy neen ñun ay chrétien lañu affaire bi da leen a jaaxal sax ñu ne chrétien ak daara xamuñu ko. ci lañ ba ma ñëwee nag si laa waxtaan ak paa boobu noonu mu doon ab sëriñ boo xam mais maanaam xolam ubbeeku woon na nekkuloon ku tëju ba ñu ñëwee mu ne ma man de sama doom nee na ma defal nga ko lu baax ma ne ko ñun de loolu la ñu sant ndax ñun ay ndawu chrétien la ba ma ko waxee sax ma dafa ne moo ngi doog a dégg tur boobu noonu mais da doon dégg loolu noonu ci ay télé ma ne ko ñun de ñoo fi ñëw si la ma ne ma est-ce que mën nañoo waxtaan ma waxtaan ak moom lu bari di waxtaan ak moom si laa ko gisoon muy faj benn xale bu jigéen boo xam ne tànk yi dafa néew woon mais mënu ko woon wéral si laa ko approché parce que boobu maa ngi doon ñaan sama biir xol ma ne yàlla est-ce que mën naa sànni benn kàddu boo ma ko mayee rek mën naa wax ak sëriñ bi si laa ñëw approché ko laaj ko ma ne ko kii nii de est-ce que doo ñu bàyyi ñu ñaanal ko ba xam pour nga mën a gis kéemtaanu yàlla mu ne man de sonn naa sama doom soo bëggee mën ngeen a ñëw ñaanal ko si laa woo samay collègues ñu ñëw ñaanal femme bi parce que femme bi da doon perte sang maanaam deret gi da doon
lu mu doon perte ci deret dafa bari woon ba pare tànki néew yi dem na hôpital bu nekk ba ñëwee di commencé ñaanal ku jigéen ki di ko ñaanal yàlla def pendant 3 jours ku jigéen ki commencé jóg di dox ba tànk yi rees ba mu dem ba wér loolu nag moo déclenché lu bëri léegi marabu bi nag dem ba gis ni ñii de ay ndaw yàlla lañ mais am na lu leen yàlla may Yeesu daal amul moom. Alex ban message ngay jox ki lay déglu. waaw ñëpp ñu may déglu moo xam mag ak ndaw moo xam jigéen ak góor li ma lay ñaan mooy lii boo ko déggee dafa doon ndaw boo xamante ni moom la yàlla tey andi pour mu waxtaan ak yow sama message nag mooy ab lépp loo xamante ni yaa ngi koy def moo xam lu baax la moo xam lu bon la wala loo xamante ni yaa ngi koy def te yàlla àndu ci na nga ko bàyyi te nga joxe sa dund Yeesu ndax Yeesu rek moo di gën di ngeen gis ni nit dina am alal am lépp mais bu amul Yeesu amul dara ñun ñii ngay gis dañoo bàyyi suñu lépp joxe suñu dund ndax Yeesu ndax moom rek moo ñu mën a jox maanaam dund bu dul jeex lépp loo mënti def ci àdduna bi te boo amul àjjana boo amul maanaam ku la yóbbu ci àjjana yaakaar naa ne amoo dara donc nañ delloowaat suñu bopp nekk ndaw taxuta ñàkk dara mais nekk ndaw ba pare di joxe sa bopp ci yàlla joxe sa bopp ci Yeesu yaakaar naa ne loolu moo ëpp kiiraange que am alalu àdduna message boobu laa leen bëggoon lancer samay jeune sa frère wala samay mag wala samay xarit ak loo leen mënti def jëlaat leen lépp ngeen delloo ko ci yàlla ndax yàlla ndaw yi la gën a soxla kon ñëw leen ñi ànd liggéeyal pour borom bi